Hamza TV. seen chaîne bi ngeen taam Hamza TV. ñu koy wax seen Hamza TV. seen murid yi Hamza TV. Hamza TV. seenu Baye Hamza ko ndoy ñëpp di jaajëfal sunu gan gi di Ibrahima Mbaye ci fondation bi la bokk muy membre yi Cellule Diourbel yaakaar naa ñëpp xam nañ ko ci daara di ko jaajëfal baax ci njàng mu neex mi mu doon jàng te passé fu tam solo lool di la ñaanal baat bi yàlla na gën a wér bàkk borom Touba bu ko defee kon xam naa ñu jox Sëñ Basiiru Njaay mu ñëwal ñu ci benn tam incha allah rabbi di tuub baax nag. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah alhamdulillahi alladi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in ñoo ngi santaat suñu borom bu baax a baax di julli ci sangam bu tedd ba alayhi salaatu wasalaam di sant itam bu baax a baax ak a jaajëfal waaye itam di dolli suñu cofeel bu baax ci ki nga xamee ne moo ñu tax a toog fii di Cheikhna Ahmad al Khadim radiallahu anhu li ki doon tamit ñuy ñaanal bu baax a baax xalifatul aam li tariqatil muridiyya Cheikh Mouhamadul Muntaqa suñu borom yàggal ko te wéral ko bu baax a baax ba bépp naal boo xamee ne am na ko ngir liggéeyal ko sëriñ bi suñu borom defal ko tawfiq ba mu defee ko ni mu ko bëggee li ki doon tamit ñuy ñaanal bu baax a baax mbokkam mi di sëriñ Amsatu Mbàkke moom it suñu borom defal ko tawfiq yàggal ko fi te wéral ko bu baax a baax ba lépp loo xam ne bëgg na ko ci xasida yi ak lépp loo xam ne yéene na ko ngir liggéeyal ko sëriñ bi rek suñu borom jàppale ko ba mu defee ko ni ma ko bëggee ñuy nuyu bu baax a baax jumhur bi waa daayira bi di leen ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax ginnaaw loolu ñuy jéggalu bu baax a baax kàddu gi day mel ne lott nañ ci loolu comme ni ñu ko baaxoo waxee rek xëy na léegi-léegi day doon loo xam ne lu mënta ñàkk la waaye ala kulli xaal ñoo ngi koy tuub bu baax a baax ñuy amaat mbégte itam bu baax ci di ànd ak yéen comme ni ñu ko baaxoo amal rek muy fàttalante lu jëm ci njàngaleem sëriñ bi mu doon lu am solo loo xam ne dañ ci jëlee bu baax a baax ay ibaaraat ñoo yaakaar naa lu am solo la kon yaakaar naa ñuy amaan mbégte bu baax nag ci ànd gi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak yéen ñu ngi am mu nekk ay mawdu yu am solo bis bu nekk rek ak ba ñuy waxtaani tey nag mu doon benn mawdu ba amoon solo boo xam ne ñoo ngi ko jëlee woon ci mu mel ne benn shaa'ir mooy benn waykat mu jëlee woon ko ci ma jëlee woon ko ci benn téere yëmaleel ci borom bi subhanahu wa taala kon loolu yaakaar naa ni xam nañ ko ñun ñëpp xam nañ ko bu baax a baax léegi mu mel ne shaa'ir bi ki nga xam ne mooy wax ba tey mu ne fa yaa saa'ilu an unaasi madaw yow mi nga xamee ne yow yaay laaj ñi nga xamee ne suñu borom dogal na ñu nekkoon fi doon ñu màgg doon ñu xam ne ay ñu xeebu lan tey suuf féete leen kaw mu ne ndax ñooñu doo jël ci ñoom ab bind yow mi nga xam ne yàlla ndax doo jël ci ñoom ab bind amaalak fi maama daw moo tabir ndax yow ñooñu doo jël ci ñoom bind ndax kat ñoom doonoon noonu ñoo xamee ne ñu xamoon lañ ci kaw suuf léegi nga xëy rek gisatoo leen ñooñu yaakaar naa ne li la war mooy nga toog xalaataat ba xam yow ana lan ngay def ci kaw suuf ak lan moo tax ñu bind la kon mbokk yi lii lu amam solo la wax dëgg yàlla lu amam solo la sax
lu amam solo mu tekki ne yaa xaadimal jismi kay tasxa li xidmatihi fii moom yaakaar naa day wax ak sama genre gi nga xamee ne dañoo bëgg àddina lool mooy yow mi nga xamee da ngay liggéeyal saw yaram maanaam foo toll daal dëgg la maanaam fonk sa bopp ci la bokk bu baax a baax ndax waykat bi day wax ni xaalu min al imaan yi nazafatun abdaan kon loolu ci la bokk bu baax a baax waaye maanaam kay tasxaa li xidmati yi maanaam bul focus rek ci ab taar wala jamono yi maanaam ci àdduna bu xeebu bii nii parce que àdduna bu nee ñàkk solo li tax ñu naan ñàkk solo mooy maanaam ki nga xamee ne da ko yenu rek lànk ne du ko yenn ko parce que kooku bokkut ak ki nga xamee ne moom xam na ne àdduna bi amul solo waaye moo ngi ci li mu war a nekk ndax àdduna bi kat maanaam lu amam solo la wax dëgg yàlla parce que maanaam la ñu war a dugal àjjana ëllëg fii lañ ko mën a amee kon ñàkkut solo waaye bu nee ñàkk solo ci ki nga xamee ne dafa sàggane boppam moo tax ñuy wax moo tax suñu borom di wax ni inna ja'alna ma ala al ardi zinatan laha la wax maanaam ñu ñoo def ci kaw suuf ab taar kon loolu maanaam weddiwuñ ko waaye lan moo tax mu def ko nag inna ja'alna ma ala al ardi zinatan laha lan moo tax mu def ko mooy li nabluwahum ayyuhum ahsanu amalan maanaam ngir nattu doomu aadama yi ba xam ëllëg yow mi xam kan mooy gën a rafet li jëf waxaat na ko ci beneen bërëb tabaaraka alladi bi yadihi l-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladi xalaqa al-mawt wal xayaat la moo tax mu bind xalaqa al-mawt wal xayaat léegi nag liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan ngir ëllëg ku gën a rafet jëf rek moo tax mu koy kii kon loolu mbokk mi lu jar a bàyyi xel la parce que maanaam fonk sa bopp ci la bokk ci diina ji la bokk ndax li ma fi wax sànq leer na nazafatul abdan xaalu min al iman nazafatul abdan waaye maanaam l'essentiel yow xamal li la fi indi rek parce que dafa am ñaar kenn kii dafa bëgg àdduna waaye xam na li ko war mi ngi ci fu mu toll moo ngi sañse yoru xaalisam yoru otoom waaye ala kulli xaal li ko war moom muy jaamu yàlla ak lu mu mën di doon bu jotee dana ci nekk kon kooku taxul ñuy wax kon ki tax ñuy wax mooy ki nga xamee ne xam na ne àdduna bi amul solo ba pare mu yenu ko lànk ne du ko yenn kon kooku moo tax ñuy wax moo tax mu àggalee bayit bi ne atatlubu ribaha mimma fihi xusraan kon yow moomu nag mi nga xamee ne da ngay yar saw yaram ngir ak texee di ndax yow da ngay sàkk loo xamee ne maanaam da ngay sàkk bénéfice boo xamee ne ak perte rek nga ci jëlee parce que loolu ak pertaange rek nga ci jëlee kon mbokk yi loolu yaakaar naa moo doonoon mawdu bi doon lu am solo loo xamee ne yaakaar naa ni war nañ ci ku nekk ci ñoom rek war na cee jël ay ibaaraat bu baax a baax waaroo ci waaye itam fàttalante bu baax donte doon na loo xamee ne fàttewuñ ko waaye comme niñ ko tëjee woon rek doomu aadama dafa soxlawoo ñu koy fàttali jamono bu nekk kon mbokk yi day mel ne bind bi am na solo lool nañ ci jël bu baax a baax ay ibaaraat bu baax parce que suñu borom loolu la bëgg boo gisee léegi-léegi mu nettali benn xissa di la wax naan la inna fi dalika la ayatan maanaam nekk na ci suñu kawteef yooyu noonu ay kii yoo xam ne dañ koy jël ngir ñu man cee waaroo ngir ñu man ndax yaa ayyuhan naas qad jaakum maw'iza loolu jeexal nay wax parce que buñ ci jëlee benn rek muy bi mu nettalee xissatu Yuusuf bi yaakaar naa bi mu demee ba ci côté jeexalukaay bi li mu wax mooy laqad kaana fii qasasihim ibratun li ulil albaab ibra parce que foofu dane maanaam li tax mu kii woo mooy ngir aw waaroo ñi nga xamee ne ay borom xel lañ ulul albaab kon loolu suñu borom day mel ne ñor na ko loolu kon mbokk yi loolu nañ ki bàyyi xel bu baax a baax kon yàlla nañu suñu borom dimbale defal ñu tawféex ñu mën koo jaamu waaye itam te saxal ñu ci liggéeyal sëriñ bi ni ki doon tamit ñuy fàttali bu baax a baax suñu mbokk yi nga xam ne ñoo fi nekkoon doon dund ak ñun doon ay nit doon ñoo xamee ne ñoo doon dundaloo tey suñu borom dogal ñu bàyyi ko fi
ñu leen di fàttali suñu borom ñaanal leen yàlla bu baax a baax ak njéggal ak yërmande ndax day mel ne suñu jamono ji kat mel na ni léegi nit ki boo faatoo dañ lay génn ci lépp boo faatee rek dañ lay génn ci lépp dañ lay fàtte suñu borom te yonent bi alayhi salaatu wa salaam waxoon nañu maanaam ñu leen di fàttaliku benn ñu leen di fàttaliku ci ay ñaan bi ki topp ñu leen di ñu xam ne wa inna insha allahu bikum laahiquun bis dara ñëw ñun ak ñoom dana daje bu baax a baax kon ñu ngi leen ñaanal suñu borom yërëm leen te jéggal leen bu baax loolu yaakaar naa ni doon na loo xam ne lu ma ñor la nag loolu noonu muy di leen ñaanal bu baax a baax parce que waxuma la dara sax waaye fii ku nekk rek am na ci koo xamee ne amoon na mbokk mu ko jege amoon na ko mu xamoon am na koo xamee ne ñu daan dundandoo daan defandoo lépp waaye bis jot rek mu dem bàyyi ko fi loolu du fi ñàkk moo xam waaye juróom la bu góor wala waaye juróom bu jigéen wala sax comme man di doon loolu lu am solo la ñu leen di fàttali ko bu baax a baax di leen ñaanal suñu borom yërëm leen te jéggal leen bu baax kon mbokk yi ñu ngi tuub bu baax dañuy wàcc foofu suñu kàddu di tuub bu baax nag ci yëkkati gi nga xam ne yëkkati nañ ko suñu kàddu ak li nga xam ne ñoo ngi ko fi wax nañ ko fi ñu leen di wax ni lépp loo xam ne njuumte la rek ñoo leen di xamal ni maanaam doyadug doomu aadama la rek ak ñàkk xam lu bari waaye lépp lu ci mat rek nañu xam ne maanaam kàttanu borom bi subhanahu wa taala kon ñun duñu ci dara kon ñoo ngi dogal ngànt bu baax a baax di tuubaat itam bu baax di ñaan suñu borom lépp loo xam ne wax nañ ko fi rek mu doon loo xam ne lu ñuy topp la maanaam loo xam ne as-sam'a wa ta'a lay doon waaye itam du doon samaan wa asan kon loolu mbokk yi ñu leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax kon dañuy tuub bu baax di wàcce foofu kàddu ji di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamza TV. seen chaîne bi ngeen taam Hamza TV ñu koy wax seen Hamza TV seen numéro bi Hamza TV Hamza TV seenu bay Hamza jërëjëf seen bopp te xam ne am ngeen lu jafe yéen ñi suñ borom boole ngeen di liggéeyal sëñ Touba ñoo ngi sant yàlla télé bi yàlla na jëm kanam yàlla na ko sëñ Touba yokk lu fi waay ñaan yàlla na ko suñu borom yeggale yàlla na suñu borom fat aajo yi yàlla def leen mag te def leen magi lislaam barke leen lu fi waay ñaan rek yàlla na ko suñu borom yeggale ñi ci kaw yàlla na leen suñu borom defal xéewal yu saawaan baawaan. Hamza TV seenu bay Hamza ma sàkk def ma ceddo may ku gëmul manoon nga ma wàcc bañ ma sàkk may ku amul manoon nga ma sàkk def ma ceddo may ku gëmul manoon nga ma sàkk def ma lu busil ma xatax manoon nga ma sàkk def ma